asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Seydi Ibrahima Samb Akasa moo leen di nuyu te di leen siyaara bu tedd te di leen ñaanal jàmm ndax jàmm ci la yëpp xaj waaye ñu ñëwaat bis bu mag bi ñu amal Kër Massar di leen fàttali suñu bisu bopp bi nga xam ne si moom la ci sant Serigne Touba bis bi kañ la samedi le 20 mai fan lay xewee fii ci Kër Massar di bisu sant Serigne Touba di ci woo kilifa yi di ci woo soppe yi di ci woo xarit yi di ci woo képp boo xam ne si yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah xasida durus bernde lu dul lii daal wootewuñ ko na ci ñëpp teew ci kàttanu yàlla. bàyyuma kenn maa ngi ñaan képp ku fa teew yàlla sunu borom faj say aajo ci saahiran wa baatin woo naa góor gi woo naa jigéen woo naa xale yi woo naa mag ñi kon nag isbaa boobu le 20 mai fii ci Kër Massar Baye Ibrahima Samb Akasa moo woote. ñu tëj teere ci yow. ñu ci woo ñëpp kulluhum ñaan ko xasida si kër kat ak daara Nuuru daara ni Touba Kër Massar ne dul xurub ñëpp ñu leen xaaree ñëpp incha allah. ñu ngi woo nag daara bu nekk gox maa ngi ci woo soppe yi di ci woo xarit yi rawatina wax Kër Massar ndax Kër Massar fii la defee sama lépp macha allah kon Kër Massar bis moom seen bis la bis nag bàyyi ma kenn képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah maa ngi la ciy woo di ñaan ñëpp am jàmm di ñaan képp ku fa teew yàlla suñu borom faj say aajo ci saahiran wa baatin barkeb Ahmadou Bamba barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul